Wow. Fi mom lu fi xé mom té du fi dé man té jaxlé da wax xana ma xol malit ni wa fi mom lu fi ma way mon té dara xéñu fi dé waaw ma duma dëgg dara dé tét kèn man takuma dara di waaw wa lu xéñ fi la ilaha illallah fi mo xassawna xunno di dé néna bu waaw ah chérie lo réré yow lo réré da xéñ bop